Bonsoir chers téléspectateurs, amis et fidèles internautes de la Somo TV. La Somo TV, toujours au cœur de l'événement. Aujourd'hui, on est ici à Diamaguène, plus précisément à quartier Mame Diarra Bousso. Pourquoi? Pour un programme, pour un panel de la première édition des familles Jolof Jolof, ici à Sicap Mbao. Kon ñu ci ànd ak le haut parrainage monsieur l'intérieur monsieur Aly Ngouille Ndiaye ak yeneen ministres yoo xamante ne ku ci mel ne ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr tey nee nañ leen Somo TV mi ngi ànd ak yéen fépp fu ne ak lu ne tey kon ñëwal nañ leen fii ci Sicap Mbao ci kanam tuuti lay doon ci yeneen interview. Interview yi rek bonjour monsieur. Bonjour madame, vous allez bien? Je vais bien, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga présenté wu ak mbokku internet Somo TV yi di la seet. Ok, merci beaucoup. Man maa ngi tudd Pape Dielène Ndiaye. Je suis pratiquement le mandataire de l'entente Ma Grande Famille. Ñu daje woon fii tey à l'occasion de la cérémonie de motivation des professeurs agrégés en médecine. Vraiment mbokk yëpp teew am di jàmm yëpp teew digaal yeeg xam yëpp teew loolu moo ñu fi dajale woon tey. dégg nañ for nañ ci weewu nag ne tey am na ñu war a sargal xale yi nga xamante ne ñoo doon compétir ñi nga xamante ne ñoo doon ñaxtu ba jàll benn concours tey bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom lañ war a sargal tey ci bés bi loolu wax ci loolu. waaw xanaa sant yàlla rek delloo lépp suñu borom ndax raaya moom ko nit góorgóorloo ba am ko ci baax ak suñu borom. loolu dañ ci war a delloo lépp suñu borom d'abord wante nag muy ñeenti xale yoo xam ne dañoo ràññeeku di ay jolof-jolof nag di ay sénégalais avant tout suñuy mbokk seeni mbokk bëgg ci ñoom bëgg nag delloo suñu borom njukkal moo tax ñu dajee fii tey muy suñu jigéen madame le professeur Ndeye Awa Ndiaye agrégé en pharmacologie monsieur le professeur Amadou Bamba Ndiaye agrégé en cardiologie, monsieur Pape Abdoulaye Kor, agrégé en physiologie et enfin le professeur Maodo Ndiaye agrégé en dermatologie vénérologie ñooñu fi dajale woon tey ñu def ko nag ci le haut parrainage du ministre de l'Intérieur du Sénégal. waaye jëm si sax gis nañ ne vous avez choisi le ministre de l'Intérieur pour qu'il soit le parrain de ce jour alors pourquoi ce choix? Parce qu'il y en a tant de professeurs ici au Sénégal tant de ministres aussi mais vous avez choisi le ministre de l'Intérieur pourquoi? waaw sant yàlla ministre de l'Intérieur nag dafay kenn si ñun d'abord avant muy nekk ministre de l'Intérieur dafa nekk suñu njaboot nekk suñu mag bu baax bala ko yàlla di may ndombal tànk la commencé woon doon def sargal di saggi jolof yi. Il y a de cela 4 à 5 ans, il avait regroupé tous les professeurs agrégés des universités originaires du Jolof mu sargal leen kon ñooñu bu ñu demee tey ba seeni doom seeni sët fekk si ñooñu vraiment ñu nit suñu xol daf ñuy may ñu jàppale ko ci loolu ba ñu xalaatee loolu nag ñu ne dañuy jël lépp teg ko ci loxom vraiment mu nangu ko nag rafetlu ko nag vraiment def ci lépp lu ci waroon nag waaw loolu rek moo tax ñu tuddee ko parce que avant tey daf ko jiwoon balaa tey ñi. Est-ce qu'il sera là aujourd'hui? Bien sûr, tout à l'heure, il sera là, Inch'Allah. Kon ñu xaar Et d'autres autorités de haute pointure d'ailleurs. kon ñu xaarandigum monsieur le ministre de l'Intérieur ndax kenn ci ñoom nee na mi ngi ñëw kon ñu xaar ko daal di koy baaxee tuuti merci beaucoup. Merci. ci ànd ak d'abord yaay nee na topp yaay nee na ñu ngi lay nuyu salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaay nee na tey programme bi est-ce que mën nañoo wax tey lan moo ko waral. tey sunu programme bi li ko waral mooy rassemblement des Jolof-Jolof. depuis un bon bout de temps ñu ngi woon ci benn panel di wax ji ñuy jokkoo lu nekk ñu koy def mais mosuñu gisante comme nag tey pour la première fois ñu def première édition jagleel ko jolof-jolof yi fi nga xam ne dañoo nekkoon ci panel bi di wax yëpp ñu gisante saafonte xamante ñu ànd ceeg nag sunu ñaari doom yoo xam ne dañoo admis CAMES ñu war leen a sargal sous le haut patronage de Aly Ngouille Ndiaye loolu moo waraloon sunu jotaayu tey bi ak sunu mbokku jolof-jolof yëpp ñu mën a xamante saafonte ndax bii nag mooy première édition bi. d'accord bii mooy première édition bi gis nañ ne am na solo gis nañ ne invité yi fi ñëwoon rëcc wuñ ko tey jii mën nañ xam lan moo tax ñu jël parrain bi jox ko monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye. li tax ñu jël parrain bi Aly Ngouille Ndiaye Aly si ñun la bokk mu def di doomu jolof bëgg jolof-jolof yi fépp fu jolof-jolof nekk rek Aly fekk na la fa. pour jéem a xam la saafanteeg yow lépp lu war si yow mu def ko kon ñun amuñu lu ko mën a delloo njukkal lu dul
lépp lu ñu organiser loo xam ne dafa am dafay am xumb-xumb wala rëy-rëy dañ koy parrainer le ministre Aly Ngouille Ndiaye ndax daf ko mérito ndax dafa bëgg jolof-jolof yi. d'accord gis nañ ne Morek tey ils sont ici présents mouvement Morek président Omar Top jiite ko mu nekk un mouvement pour la rénovation mais aussi l'émergence de Kër Massar tey Morek lan moo fi seen taxawaay ñoom. Morek moom taxawaayam mooy daf cee bokk ndax jolof-jolof di doomu jolof-jolof kon man fu panel bu ma bokk rek je pense que ne Omar Top mu ngi ci biir te Omar moom kenn ëppalewu ko fi yaakaar naa ne taxawaayam fii ñëpp xam nañ ko. kon gone na empreinte am joxe na empreinte am jolof-jolof la bëgg na jolof-jolof yi te ñu jolof-jolof tamit xàmmee nañ ko waa Morek nag accompagner le président Omar Top ci ay action yu baax yi muy def ku bàyyiwul jaabur doo bàyyi sa mbokk loolu moo ko fi indi moo tax comme jolof-jolof la tey moom marqué na empreinte am bu baax macha allah. mbaa duñu ne jolof-jolof yi dañu xaw a rasis ndax tey gisuñu fi beneen xeet bu dul jolof-jolof wala ñeneen bokk nañ ci. gaa duñ ko wax mais xanaa danoo bëgg suñu bopp rek bëgg suñu bopp moo waral ñun danoo lépp lu xew rek képp koo xam ne jolof-jolof nga rek du xaar ku la woo da nga ñëw bokk moo waral suñu taywaay mais ñun ku ñëw rek bokk na am na sax ñu accompagné ñoo xam ne duñu ay jolof-jolof ndax danoo ñëw sax anticiper bokk ak ñun ci li ñuy def ndax xam ne jolof-jolof moom naafeq ak fen ak yooyu ñoom bokkuñ ci dëggu rek dem ca kanam jërëjëf. d'accord kon ñu ngi lay jaajëfal maman Néné lii lañ amoon lii lañ leen indiloon kon ñu continuer daal di jàll ci biir. gis nañ ne jolof-jolof yi ñëw nañ Diamaguène Sicap Mbao plus précisément Tali Mame Diarra ñu ñëw ne ñoom dañuy bëgg a yaatal famille bi dañoo bëgg am benn élargissement boo xam dañ ko def ci biir famille Jolof lan moo waral loolu. waaw lii daal xam nga dafa am loo xam ne sax surtout du neex suñu benn grand frère boo xam ne mën naa ko wax c'est un novice il est TIC nekk aéroport moo ñu fi moo jël téléphone bi foofu ubbi groupe bi ñu ko ubbee bon dugal ci quelques membres de la famille ñooñu réagir ne ko ah yow li nga def baax na de mu ne lan laa def ñu ne ko da ngaa ubbi groupe mu ne ah déedéet man xaw ma luy groupe bay ubbi groupe ne da koy éliminer ñun on a insisté ne ko non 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 donc au départ 3 personnes la woon xaw ma 4 fi mu ne on a dépassé les 200 de la famille alors maintenant nag comme il en est ainsi ñu profité ji ne daal suñu doom yi nga xam ne macha allah jàng nañ ba dem am agrégation et de sur quoi agrégation en médecine et en pharmacie c'est pas donné à n'importe qui d'avoir de telles agrégations maa ngi jégalu ci nasaraan léegi nag ñoom lañ bëgg sargalaale fii bëgg waxtaanaale ci suñ biir am ay objectifs am ay perspectives am daal yoo xam ne dañ koy mébét. d'accord ci biir objectif yooyu noonu ci biir mbébét yooyu noonu dégg nañ ne c'est le sous le parrainage du haut ministre de l'intérieur monsieur Aly Ngouille Ndiaye lan moo waral ngeen jox ko parrain wu tey bi. non Aly Ngouille Ndiaye moo jox boppam parrainage bi parce que Aly Ngouille Ndiaye d'abord pour clarifier suñu jeune frère la kon nag ñii ñuy sargal moom ci boppam moo leen war a sargal moo tax bon te yàlla def na lu mu nekk suñu jeune frère quand même c'est une haute autorité. station bi mu occupé dans le gouvernement montre que Aly Ngouille n'est pas n'importe qui alors donc bi ñu ne woon sax dañ koy joxe ay 2 3 4 ils sont 4 dañ ne woon ku ne dañ lay parrainer moom ci boppam moo ne non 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 laissez-moi tous les 4 ma parrainer leen y a aucun problème donc ça va de soi daal bu ñu parrainer mbir mi. kon ñu ngi lay remercier lii rek la ñu soxla woon ci yow kon dañuy continuer rek ànd ak sama technicien yi daal di jàll ci yeneen interview monsieur ñu ngi lay remercier baax a baax.
kon dañuy continuer interview ba tey madame ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. mën nañ la bàyyi nga présenté wu ak auditeur ak mbokk internet yi di safoo di bàyyi xel sa chaîne de télévision Somo TV. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp man maa ngi tudd Maguette Linguère Ndiaye dëkk Linguère waaw ñëw fi ci xew bi ci suñu panel bi ñu tuddee ma grande famille waaw nekk ci nag doom rakk tante lépp daal ci biir waaw. gis nañ ne tey bés bi xaw na yaatu Aly Ngouille Ndiaye lañ ko tuddee muy ministre de l'intérieur mu nekk nit koo xamante ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal yéen ngeen ñëw yéen jolof-jolof yi ngeen ne da ngeen bëgg seen famille yaatu lan moo waral loolu. waaw bés boo gis ñu tuddee ko Aly Ngouille Ndiaye Aly Ngouille Ndiaye dafay doomu Linguère bëgg jolof fonk jolof ndax ku dem jolof tey xam ne jolof am na changement bu rëy ndax lépp changé na fa boo duggee jolof xam ne fii du jolofu démb jolofu tey la. Aly Ngouille Ndiaye dafa bëgg jolof bëgg waa jolof te lu xewul la ku nit xew la jolof mu dem fekk ko waaw. dégg nañ ci weewu nag ñu ne am na ay xale yu ñu war a sargal tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàll ay concours lu ci mel ni concours CAMES tey lan ngay wax ñooñu nga xam ne ñoo jàll concours. xanaa am si kontaante bu baax a baax a baax ndaxte ñu jàll concours ay jolof-jolof lañ ñu war leen a sargal tey ñuy kontaan ci lool ndax suñu ay doom lañu. pare ngeen pour yaatal famille jolof-jolof bi ndax pare ngeen pour ñeneen ñu bokk. waaw pare nañ kay pour ñeneen ñu bokk di gën ko yaatal fu nit mën na nekk te pour mu jolof-jolof woo nañ la pour nga ñëw fekkee affaire yi nga bokk ci affaire yi ndax dañuy yaatal rek lu suqali jolof daal lañu bëgg ndax suñu ministre Aly Ngouille Ndiaye dafa bëgg jolof ku dëkk jolof dina la nemmeeku fonk na jolof bëgg na jolof jolof bu fa dem tey di nga xam ne jolof am na changement bu mag a mag a mag waaw. ñu ngi lay remercier madame. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci seen chaîne leader Somo TV tey ñu ngi fi ñëw ànd ak jolof-jolof yi bii mu nekk première édition tey lan nga ñuy wax ci bés bi. ok ñu ngi leen sant di leen gërëm ci seen interview bi en fait première journée bi li ko gën a saxal mooy dañuy fêter les agrégés du jolof agrégé du jolof yoo xam ne li ma koy leeral mooy ñu jàlloon 2016 à l'agrégation fii à Dakar ak ñu jàlloon 2018. agrégation bi ñu ngi ko doon defee Libreville donc moment de sargal la donc dañuy sargal seen doom mais également day gën a ñaax ni dañuy gën a conscientiser xam ni rien n'est plus sacré que la famille loo am te bokkoo ak sa famille amoo dara mais également les lauréats ci seen modèle ci seen parcours je pense également dinañ inciter aux plus jeunes à suivre davantage fixer ay objectifs. ensuite xam ni lépp loo def soo ci boolee sérieux incha allah yàlla mën la jàppale donc ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp et j'espère que la cérémonie sera bonne. Monsieur, c'était un plaisir de vous rencontrer on vous remercie. Merci. Adja Mame Sane Ndiaye man maay wax ak yéen bés bii daal li ko waral lu gàtt la dajale ay mbokk yi nga xam ne dañoo réeroon ñu feeñ ñu boole sunu bopp xàcceendoo dóorandoo. ñun ñëpp ñoo bokk jëmukaay tey si tey buñ ne woon ne bu fi kenn fanaan ñun ñëpp ñooy tase ci benn penc bi donc ñu fi tase daal ay doomu baay lañ ay doomu bàjjan ay doomi nijaay sotti ci ay def fi ay mbokki kese la waaw loolu daal moo waral bés bi. d'accord kon mën nañu daal bés bi dafa mel ni jolof-jolof yi rek ñoo ko moom wala ñeneen ñi bokk nañ ci. jolof-jolof yi ñoo ko moom ak seen i sympathisants ak seen i dëkkandoo ak seen i am di jàmm ak ku bëgg jolof waaw ñëpp ci lañu génnewuñ ci kenn. ndaxte ñun dañoo xajal Ndakaaru kon ñu itam dañuy xajal ñëpp Jolof. dégg nañ ne le ministre de l'intérieur monsieur Aly Ngouille Ndiaye tey moom lañ parrainé bés bu rëy bi lan moo waral parrainage boobu noonu ngeen taamu ci monsieur le ministre de l'intérieur. monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye parce que da cee bokk Aly Ngouille Ndiaye daf cee bokk ndax man mii di wax ak yow maa ngi moom ñoo bokk benn maam ndax lee ci tam moo jur Aly Ngouille mu jur Ibra Diaté mu jur ko moom le ministre de l'intérieur. Leyti tam moo jër Mbañ Paate mu jur Maam Penda mu jur ma man ñii toog donc man monsieur le ministre sama doomu nijaay la ci côté papaam di sama doom ci yaayam ndax maag yaayam ñoo bokk baay kon nag bés bi moom daf cee bokk moo tax ñu pare na ko. ñu ngi lay jaajëfal kon mën nañu daal lépp daal ci famille Jolof la ndax yow tey jii ci famille bi nga bokk kon am nañ benn jolof-jolof ñaari jolof-jolof kon dañuy dem jël dëkkandoo yi ak àndandoo yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw tey ci bés bi pour laaj leen tey lan moo waral tey seen teewaay fii. ñu ngi dajewaat ak kenn ci ñoom ñu ngi wuyoo ci turu madame Diallo ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga wax yaay kan mbokk téléspectateurs yu Somo TV. maa ngi Souadou Gueye maa ngi tudd Souadou Gueye madame Diallo dëkk cité assemblée Wakam di doomu Jolof
sama yaay bokk Kaaji ma ñëw ci événement bi ndax événement bi li ko waral mooy dañu def ak mbokk dajale mbokk yi ñu dajaloo ndax ñu doon benn te Jolof moom ñëpp a xam ne ñëpp benn bopp lañ ñëpp a bokk ñu parrainé ko monsieur le ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye muy nit ku baax ku bëgg mbokkam bu dëkk Jolof bokk ak ñëpp di mbokkam ñëpp di liggéey bu jaar yoon le président Macky Sall wóolu ko teg ko fi moom fàttewul dara tey la gën a jàpp ay bokkam defe naa réew mi yëpp ko bëgg te defe naa ne ministre de l'intérieur duñ ko dénk coomo duñ ko dénk Badolo. d'accord bu ñu déggee say wax dafa mel ni apériste nga. waaw damay def politique mais tey du bis politique apériste la parce que yàgg naa ci mouvement boobu laay yëngu mais tey mbokk ma indi ndax waa Kaaji ñoo woote waa Njaayeen Ndula sama yaay bokk ci Kaaji sama maam Daadu Ñang duggee Kaaji loolu moo waral sama teewaay fii. kon maman ñu ngi lay remercier waa Somo TV mbokk téléspectateur Somo TV pareeguñu de tey rek fii dong fii képp pareeguñu ak yéen ñu ngi ñëwaat ci kanam tuuti. asalaamaaleykum waa Somo TV maa ngi leen di nuyu d'ailleurs dama bëggoon présenté wu rek madame Sow Seynabou Mbaye laa tudd jógee Fatick. Seynabou Mbaye lan moo ko boole ci la grande famille pour vous rectifier c'est pas uniquement la famille des Jolof Jolof déedéet la grande famille tonton Malick Ndiaye moo ko initié tonton Malick Ndiaye dafa def service am lépp ba mu jeex mu defee ko Fatick bu muy def loolu Fatick mi ngi ma fekk nag maa ngi sama domicile conjugal mais maa ngi sama service en même temps nekk gérante médecine bu Fatick mooy mutuelle départementale des femmes bii nekk Fatick ñu doon liggéey nag ensemble vraiment ñu liggéey bu rafet nag liggéey bi mooy lan bokk benn kër juboo jàmmoo ba bi muy dem retraite am na ci kenn ci ay doomam man la ko bàyyeeloon maam moom ñoo nekkoon man ak soxnaam bi nga xamante ni mooy ñetteelam ñu nekk ay xarit déggoo madame Ndiaye boobu nag gis ne jëkkëram lii la doon ci dëkk bi vraiment mu xam ne li tonton Ndiaye doon ci dëkk bi doon na jëkkëram doon na nijaayam waa Fatick gépp ba tonton Ndiaye lañ koy wooye ba Jolof tonton Ndiaye lañ koy wooye tonton Ndiaye ne damay initier grande famille nag ne képp kuy sama am di jàmm dama ko ciy boole loolu moo tax mu boole ma ci. On a eu comme information qu'il y a des professeurs, mais aussi des aînés ici qui font partie de la famille Jolof qui doit être récompensés aujourd'hui. Que pensez-vous? Et qu'allez-vous dire à ces jeunes qui ont réussi à des concours comme le concours de Kames? xanaa kontaan ci rek doom yooyu di suñuy doom ñenn ñi ma xam leen ràññee leen par l'intermédiaire de tonton Ndiaye te ku ne xam na ne la jeunesse c'est l'avenir de demain xale yi bu ñu jàngee ba doon dara ñu leen di décorer tey loolu ñun ñëpp suñu mbégte la ñu ngi ciy kontaan di ko rafetlu bu baax a baax. ñu ngi tey nag ñu ngi ñëwaat ak yéen ànd ak ci interview yi waaye tey dañoo daje ki nga xamante ne moom moo waral lii yëpp moo waral président moo waral mu rek mouvement pour la rénovation de Kër Massar tey xale yi ñëw teew fi kii mooy Ndeye Mbili ji kii mooy le président Omar Top monsieur le président ñu ngi lay nuyu di la wax dalal ak jàmm si la chaîne leader. ñu ngi leen di fay waa Somo TV. yaa ngi am jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax. d'accord tey gis nañ ne sa mouvement bi mouvement mu rek tey ñëw nañ fajaru fi ñëw nekk ci bés bi bokk ci bés bi lan moo waral loolu noonu. waaw tey moom suñu bés la parce que tey suñu mbokk jolof yi ñoom ñoo aye donc ñu ñëw nag teewal jëmal bés bi pour suñu présence ñun ñëpp teewal fii tamit Kër Massar yëpp. d'accord dégg nañ ne tey le ministre Aly Ngouille Ndiaye moom lañ parrainé bés bi lan moo tax yéen jolof yi ngeen choisir Aly Ngouille Ndiaye te pourtant y a beaucoup de ministres ici au Sénégal. waaw Aly Ngouille Ndiaye xam nga jolof la comme ñun jolof la dëkk mi ngi dëkk Linguère donc loolu rek moo waral ñu parrainé ko bés bi mais du question politique du dara daal parce que ay mbokk lañu ñun ñëpp jolof lañu dëkk donc association la comme yeneen association donc moom moo waral ñu organiser ko ba pare parrainé le ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye. kon mun nañ ne jolof daal la famille jolof parewul pour accueillir keneen ku dul jolof. ah bien sûr parce que xam nga du jolof yi rek ñoom ñooy organiser lu demee nii xam nga même récemment am na association des Mandeng de Kër Massar ñu ngi préparer quelque chose comme nii donc képp ku nga xamante ne bokk nga ci benn communauté am ngeen droit pour booloo xamante loolu surtout loolu moo taxoon lii jóg pour xamante ñi ñu dëkk jolof xamante loolu moo tax événement bi jóg donc du pour événement politique du événement. d'accord président Omar dégg nañu koo dégg ci lu mu nekk. non gëjoo ma dégg kay ndax yow yaa ngi may gis ñëw nga seet ma semaine passée donc ñi ngi nekk ci activité le premier bi passé defoon nañ setal comme ni ko président waxee donc ñi ngi ci terrain bi quand même. yaa ngi bàyyi xel Massaroise. waaw bien sûr ñun looloo tax ñuy liggéey looloo tax ñuy jóg donc ñu ngi fi ñëw teewal Kër Massar yëpp. incha allah kon merci beaucoup président Omar ñu ngi lay nuyu di la wax merci beaucoup.
Monsieur le ministre de l'Intérieur, Monsieur le maire de la ville, chers lauréats, honorables invités, en vos qualités, rangs, titres, distingués, mesdames et messieurs. Je m'appelle Dr Ndeye Amy Ndiaye. Je suis enseignante-chercheur en droit international. J'ai l'honneur de modérer cette rencontre organisée par l'Entente Ma Famille. L'objectif général retenu par cette association est de promouvoir les liens de parenté, de fraternité et de concitoyenneté entre les fils du Jolof, sans aucune discrimination, pour asseoir un développement inclusif et équitable dans le seul but d'appliquer les politiques de l'État en relation avec les orientations majeures de l'acte 3 de la décentralisation. À cet effet, les objectifs spécifiques suivants sont visés, à savoir redynamiser les liens sociaux et fraternels entre les fils du Jolof, favoriser un développement socio-économique des terroirs du Jolof, encourager la capacitation, la formation et le leadership des hommes et femmes du Jolof, capitaliser et diffuser les connaissances historiques et actuelles du Jolof, contribuer à la promotion de la citoyenneté active pour une meilleure gouvernance locale. Accorder une attention particulière au cadre du Jolof en leur adressant des prix de reconnaissance. Pour mettre en œuvre tous ces objectifs, la cérémonie d'aujourd'hui est perçue comme un prétexte pour booster l'intelligentsia du Jolof ainsi que l'ensemble de ses ressortissants, à les encourager à œuvrer ensemble, la main dans la main. C'est toute la raison d'être de cette cérémonie de parrainage présidée par Monsieur le ministre de l'Intérieur qui a bien voulu rehausser cette cérémonie de sa présence. Nous vous remercions, Monsieur le ministre. En ce qui concerne le programme de la rencontre, nous aurons d'abord les prières de nos illustres imams pour bénir cette rencontre afin que les objectifs soient atteints. Nous aurons ensuite le discours d'ouverture, le discours introductif qui sera prononcé par Pape Djelé Ndiaye. Nous aurons les mots de Monsieur le maire de la localité pour ensuite avoir le discours d'ouverture de Monsieur le ministre. On passera enfin à la distribution des prix à nos chers lauréats. Je vous remercie. La parole est aux imams. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله وبفضله وفقنا وهدانا وأتم علينا نعمه شائرة وباطنة. نصلي ونسلم على نبي الرحمة ورسول الهدى محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. إخوتي أخوات أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خمنا بلا ñu barkeelu ci kaddu ñu joxe ñaan ñu ñaan commencé mbir mi kenn ku nekk ci ñun gannaaw bi musoo ci saytaan jàng fatiha fallaxi ak naas julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu def ko adi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li tax ñu daje fii yàlla ci yàlla def barke bismillah alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmi ddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaqa wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharri waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati wan naas sallallahu ala muhammadin amin. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi kilifa nga xam ne moo teew ci jataay bi di ministère Aly Ngouille Ndiaye ak ñi mu àndal ñëpp di jagleel nuyoo it ñi fi teew ñëpp ci góor ñi ak jigéen ñi xanaa ñu fàttali tuuti rek ci jataay bii am solo gi mu am solo muy xam-xam moo waral jataay bi borom bi subhaanahu wa taala bi mu bindee mbindeefam yi yónni leen ci kaw mbindeef yi lim leen yónnee du dara lu mooy xam-xam yónneewu leen alal yónneewu leen nguur xam-xam la leen yónnee loolu la waxoon yónti yàlla Suleymaan xuyyira li Suleymaan bi salaasin alxilmu wal maalu wal mulku yàlla ne Suleymaan ñett ngi nii seetal bu la ci gënal nga jël ko yépp nag doomu aadama bëgg na ko doomu aadama bëgg na xam-xam doomu aadama bëgg na alal doomu aadama bëgg na nguur Suleymaan tànn na xam-xam alal ne alal ju amul xam-xam lu mu fay def lu koy yore topp ca nguur ne nguur gu amul xam-xam amul alal nu muy doxee nguur topp ca alal topp ca xam-xam topp ca bon xam-xam mooy li nga xam ne moo tax yàlla wàcc doomu aadama ci kaw suuf xam-xam rek la ñu mën a jëriñoo ci kaw suuf ci àddina bii ñuy dundee rek bu ñu xoolee xam-xam lim ñuy def ñu teg ci suñu bët xam-xam mooy fekk fu dara nekkul mu nekk fa rek ñëpp di ko dégg ci kaw bon xam-xam wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci bien. Nous allons passer la parole à notre papa Dame Ndiaye qui nous a accueillis aujourd'hui toute la matinée chez nous. Adama Gueye Allah ji ngor am nga jom am nga teraanga xam nga teraanga bi ma lay fekk Fass Mbao sa kër gi ngay fondement di tabax lii tabaxoo woon ko pour yow rek yaa ngi doon sóor bés bu mel nii tey jox képp